tey nan ngeen ñëwee. tey sant yàlla baax rek solution li ñu def suñu ñaari waajur di gërëm staff écurie Fass yëpp vraiment comme ñoo ñëwee rek ñëw dal ñëw tey ñëw confiance ñëw liggéey li ñu liggéey ak suñu ay kii ba ñu ñëwee di ngeen yàlla si kanam tuuti Pape Ndoye yàlla suturaal ko may ko ndam du rëy ak si naw mais tey adversaire bi ngeen am muy Thiatou Daouda Fall ku ko xam ne day bëre ku ko xam ne day xeex waajal ngeen ko ci côté yooyu. waaw Thiatou Daouda Fall li may wax sax rek champion la parce que tamit indi sa poulain wala indi sa frère wala sa rax wala sa mag su tee nga wax say qualité adversaire champion la mbër la ku yar la comme discipline bi double bi def la vraiment mais tamit nag Pape Ndoye tamit nag wax dëgg yàlla kenn demul mu des daanaka ku ñu fàttali la donc di ko di koy ñaanal ak si kanam tuuti si kii bi yàlla dafa ko jàmm dafa ko salaam yàlla may ko tam ak si Thiatou Daouda Fall. mais ñenn ñi nga xamante ne ñooy analyseurs yi ñuy analyser ñu ne sens bëre bi Thiatou Daouda Fall la bu dee xeex Pape Ndoye yow d' accord nga loolu. ñooñu d' accord ak ñoom dañoo xamul Pape Ndoye mais Pape Ndoye ku xoolee combat am daa set xam ne day bëre day xeex te ragalul lu muy def. day bëre day xeex ragalul lu muy def donc kooku mbër kaamil la. mais bu bëggee jël bëre bi jox ko Thiatou Daouda Fall mooy xam ne kii kenn dem champion day bëre day xeex. kii day bëre day xeex te combat la. li yëpp des mooy Pape Ndoye yàlla dafa ko tam lu gaaw ba si Touba. mais mën nañ xaar mu commencé ci xeex jeexee ci bëre. lépp mën na nekk ay xale lañ. lamb xale ñooy bëre du ay lamb baax. ñaari jàmbaar ñooy bëre. te combat yi ñoo war di am ñaari jàmbaar ñaari xale ñoo war di di bëre. mu neex ku daan dem ku daanu xaar leneen. mais li kenn xaaruloon tey Lac Rose ñëw ci stade bi indi raxam war a bëre suba ñu gis ko tey arène nationale. waaw mais loolu mën naa c'est normal parce que terrain la dafa jege te tey sarax bu bëre chaque jour mu taam bu gëstoo gis la xëy na bu gëstoo gis la mun na am benn manquement la bind xëy na loolu ñëw bu commencé ko parce que boo ko gisee dama tiit boo duy bëre dama tiit parce que yaakaaru ko woon mais tamit nag day jàngale si àdduna rek xam ne nit amul lu bokkam sa mag boo sarax à tout moment si lu mu nekk da nga ko war a assister loolu mooy yoon deret dafa ko war a vraiment mais ñenn ñi ne Lac Rose tegul fenn combat bi nga xamante ni moom la war a bëri suba muy contre Jackson moo tax lamb bu am mu ñëw. li loolu. loolu la gars yi wax de. mais ni koo bokkal écurie yéen a bokk ndey yéen a bokk baay. mais date bi mi war a bëree moo jege. dama ne koo bokkal écurie yéen a bokk ndey yéen a bokk baay man sama gis nga man soo bokkal écurie man ñoo bokk ndey ñoo bokk baay lu ma yéene sama bopp lu laa lay yéene soo amee ndam suma ndam la soo amee ndam ma génn dañaa ma Serigne Ndiaye félicitation soo amee safaan du ma génn suma kër moo tax dama ragal gàcce la donc sa deret buy bëree c'est obligatoire nga ñëw assister ko loolu moom gis ma dara du méchant quoi vraiment mais toujours Fass contre Guédiawaye suba lan lañ mën a xaar Jackson ki nga xamante ne mooy Lac Rose. waaw Jackson champion la mbër la ku am discipline la wax dëgg yàlla macha allah mais Lac dafa nekk si yoon te bu gars yi fàtte ne Lac bëri na ay takkusaan Jackson bëriwul bëri na ay takkusaan Jackson bëriwul li ñuy def mooy suba incha allah rabi yàlla yaa sura ma ndam tey Lac Rose mu tëdd ak conscience tranquille tëdd ak xel mu dal soo mu ñëw yàlla dafa ko ndam parce que naa moom nag. d'accord nga ni l'expérience la face à la jeunesse. non jeunesse amu fa Lac Rose ma ngi wul Jackson 8 ans wala 6 ans wala 6 ans 4 ans 3 ans la koy magee rek xëy na teel a bëre moo mel noonu teel a sotti la moo mel noonu Lac Rose dafa ñëw demaat tool yi topp ko blessure téye ko ay gàllankoor téye ko mais koo xam ne champion te du mag vraiment loolu lamb la quoi lamb njàmbaar la daal. mais adversaire bi mu am tey nekk na xale yoo xamante ni bokk nañ ci xale yi gën a të ci lamb ji rawatina Guédiawaye ñu naan ko mbiri ma balaa wax ren balaa waxati déwén non non. waaw déggoo ma ne la Lac Rose au début ñaa Lac Rose bëri na ay takkusaan yu Jackson bëriwul donc adversaire bu ko jaaxal te yàlla xam na ne mu ngi yoon mi te mu ngi liggéey li ko war ñu koy def. di ngeen ko xeexloo xale bi. non lamb la loolu sama décision am nañ entraîneur am na ay coach yu gérer loolu donc di ko loolu ñoo koy gérer ñu lu ñu mën mooy soo amee comment ñu assisté ko bu ko entraîné ak moom poussé ko vers la victoire ñu loolu la ñuy taxaw. ban Lac Rose la mën a xaar suba bu ñëwoon contre Fils de Balla wala beneen. non mais day yokk cere doon ñeex. yokk cere doon ñeex loolu ala ku yàlla la force la. macha allah incha allah. démb ñu seetaan ki nga xamante ne mooy le champion Eumeu Sène mu lim xale yi nga xamante ni bëgg na leen may sens mu boole la ci ba nga seetaanee vidéo bi lan la def ci yow ak lan nga sant. waaw mais dara xam nga moom di ko nuyu baax di ko siyaar nuyu fay vraiment mooy champion la mbër la référence la n'est-ce pas musul yàqalaam musul wax lu ñu koy xeebee n'est-ce pas donc tey ñu tey bu ñu nekkee espoir di ñëw mu gis ne Serigne Ndiaye mii kat war naa xam taal loxo mu ñëw fekk si mag yi loolu mbégte la si man même su ma doon fay may tëj sama xaalis fekk ba këram jox ko dama koy def ndax sa sama nawul bu mu def yàlla xam na loolu di ko ñaanal jàmm salaam nag
mais ñun tamit mbégte la ak kontaan si ñun ñu bëre ak moom mais nag loolu di ko laata benn message bu mu yem si ay carte ni kase na appuyé bu bëggee mu taxaw dina taxaw ñoom ba ñuy dugg si làmb dañoo démarré zéro yàlla suturaal na leen lu ñu gës seen ay rak xam ne ñun tamit làmb la ñu yaakaar làmb suñu gañ pain c'est ça na si appuyé mu taxaw ñu bëre yàlla dafa ñu jàmm salaam te man damay am rêve am mbégte bëre ak moom yàlla xam na loolu bokkoon na ci sa rêve kon non bu baax a baax a baax a baax dafa mel ni ñaari pied droite lay doon de waaw mais ñaari pied droite Eumeu Sène bu solo séeréer mu wàcc aw nii te muy tuus damay nekk ci wetam tuus ak moom waaw mais Eumeu Sène am problème boobu borom baax la ñeme nga loolu luy loolu ànd ak moom tuus non mais am sportif la am sportif la dundul li gars yi dund nii moom sportif la et puis macha allah daal mooy loolu mais mu lim xale yëpp gars yi doon xaar benn ci xale yi mu lim ko muy Franc gars yi ne la moo tax boolewu ci Franc te Franc bokk ci espoir yi nga xamante ni ñoo gën a tëmoon ah loolu da nga laaj Eumeu Sène nag merci mais ba mu ko ci limut amoo loo kii ne woon ni waroon na ko ci boole non dëgg yàlla man la dama si sori vraiment Franc champion la il a fait ses pas il a fait ses preuves c'est vrai nit tamit nag lu mën xew da ngay defal ay baax-baaxam mooy champion la dafa ay paam raisonnable mu bëri qui que ce soit mais loolu da nga laaj Eumeu Sène mi lim gars yi te lim ko moom ma ko laaj sama digg France c'est un champion Franc mais ñenn ñi nag xëy na ni muy waxee moo tax Eumeu Sène boole ko ci ah loolu la nga laaj Franc nag loolu moom la mais gars yi nam nan la ci mbapat bi de non mbapat yow ñaanal yàlla liy taxaw gannaaw yi jël ma bëri ñoom da nga naan am ba bëri mbapat waaw mbapat mooy loolu gars yi ñoo ma téye kilifa bu la téye foog nga téye kalantaru ci tamit mooy yoon macha allah kontaan naa ci yow maa ngi leen di wax di nuyu waa Médina ak yëpp nag waaye ngir Fass yëpp maa ngi sant di leen gërëm su ma paree Payus Lokum di wax ni joyeux anniversaire à Adama Mbaye la semaine mel jëm naa yow di ko ñaanal jàmm salaam moo ak fayam ak waa gàll yëpp di leen bëggee di leen ziar nag bu dëgg yàlla di nuyu suma yaay ak suma papa bu baax di waa Ndar yëpp vraiment di nuyu waa Fass yëpp di ñaanal Pape Ndoye tey ndam suba la ko ndam le 30 di woo waa Médina yëpp nag waa Médina yëpp ñu leen di woo ñu génn mobilisé wu jàppale suñu frère Gris Bordeaux yàlla dafa ko ndam mel combat de non mais yàlla dafa ko ndam rek si ndam xale bi daa mel ni pare na nag Ama ah mais mooy yoon la pare à 400% nag loolu la koy ñaanal borom jom la champion la la pare à 400% dara ba ko jot noo ko gisee lépp loo xam ne dafa nekkoon ci yaramam suñu ndog-ndog yàlla ko yàlla wàccee ak Sidna Mohamed mu tane yàlla dafa ko jàmm salaam ba jour mu ñëw mais combat boobu fan la toll waa Fass Gris Ama mais loolu darul laaj gars yi ne bi ma leen dernière chance de loolu ay wax la rek yow gis nga Gris Bordeaux macha allah gis nga Gris Bordeaux am na solo jaajëf kontaan na